mbub mii ma sol. Non, moom nga soloon. Mbub mii ma sol dama ko ñëwoon keroog laa ko denc am na juróomi at ci fanu tey bii di ko door a solaat tey moo ci nekk kon noo bi tey ñëwu ci. Xamoon naa te maa ngi waat ne keroog ba may dem bind ci noo bi. Xamoon naa ne noo bi dana ñëw jàppoon naa ko ci sama xol ak ci gis-gis yu ma ci amoon noo baa ngi nii keroog laa ko ci bind mbind mi dooruma ko cee kii te xamoon naa ne bu boobaa itam ku watawul noo danga ko gis ci sa bopp moo tax ma ne la wii c'est lui nous c'est non kon loolu na leer wii c'est lui nous c'est non mooy laa ilaha illallah muhammad salaam puisque laa rek laa boobu ci la daawuda daa ne woon taaluuta ak jaaluuta mooy moom laa fi mësoon a wax ne am na benn baat boo xam ne su ko mbëram làmb waxee rek dana daaneel mbër mu mun a jàkkaarloo ñu ne baat bi wax ñu ko baat bi yegsi na mooy nooyu suba bi billahi ku ko wax soo ciy dugg ne laa ilaha illallah laa ci fas yéene ñaan ko dugal ko ca kees ga soxla boo mun di am garanti naa ko dana faju billahi ku watee noo ëllëg ne laa ilaha ku ci jublu laa ilaha illallah booy dugg wax ko booy génn wax ko ku la laaj ne ko laa ilaha illallah rek yem ca bu boobaa billahi soxla boo ca kii président baa du am benn problème campagne bi yéex na démb te nag Macky ba ma ko ko waxee nekk na président de ba ma ko nee nangam boo ko defee mu yónnee ma ABC nekk na président léegi nag ku bugg ku am ambition yi Macky sa soxla nga bugg mu faju ëllëg bu la kenn jiitu ci ñoo boo ko defee wallahi sa aajo dina faju albaxilu man laa yadmanu ala allah albaxilu man laa yadmanu ala allah kon 19 boobu nga waxoon moo def 5 ans non bi ma ci bindoon nii à l'injustice non bi moo del siwaat non boobu nag laa wax que mu nekk minoritaire su fekkee dañoo ne wii bi moo gagné nañu séntu réew mi li ci daanu si maa ko wax bu fekkee ne non moo ko gagné dana nekk leçon pour morale dana nekk leçon pour les valeurs dana nekk leçon pour suñu xale yi dana tax ñu xàmme kan mooy gor ak kan mooy jaam dana tax ku nekk bugg a nekk gor te bañ a foyee rek nguur une fin en soi